gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy door rek dogal bi nga xamante ne kenn xaarul ko woon ci président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag fas yéene na rek daal di amal ab rapatriement suñu réserve or yi nga xamante ne rek mu ngi woon ci diwaan bu États-Unis daal di koy indiwaat fii ci biir réew mi mu nekk dogal boo xamante ne rek Sénégal daal dina ci addu nag ñeel contexte jàqare bi nga xamante ne rek mu ngay wéy nag di laal bu baax lii di koom-koomu américain yi ba tey rek ci niveau bu nu mel nag ñeel bor yi nga xamante ne daal dinañ koy am ak yokkute gi nga xamante ne rek gis nañ ko ci marché yi njëg yi nag lépp a yokku Sénégal ci jëmi boppam rek jamono ji rek mel na ne nag jël na ci ab mesure boo xamante ne rek pare na pour protéger lépp loo xamante ne rek koom-koom la ba tey rek ginnaaw initiative bu nu mel naam sax jot na jur ay débat yu bëree bëri ndax nag ñu bëri ci ay analyste di liggéey ci wàllum koom-koom daal dinañ ci addu Sénégal ci jëmi boppam rek daal dinay jël nag boobule dogal naam défi sax bëri nañ waaye ginnaaw association yi nga xamante ne daal dinañ koy def boobu les rapatriement de réserve d'or autorité sénégalais yi ci seen jëmmi bopp nag ne nañ daal bëgg am ab kaarange gu mucc ayib moo tax sax moo waral ñu daal di fas yéene jël or bi nga xamante ne ñu ngi ko doon dénkaane ci États-Unis daal di koy indiwaat ci biir réew mi bu ko defee lépp mën a leer ñu xool rek naka la ñuy ñoŋalee suñu condition économique réew dogal bu nu mel nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di jël ginnaaw rek bu mu wanee engagement am ne nag pare na pour protéger lépp loo xamante ne rek intérêt sénégalais la jëm ci koppar waaye fexe rek ba assurer jàmm gi ak dal gi bu ko defee rek ñu mun a am nag koom-koom bu mucc ayib ba tey rek ginnaaw mesure yi nga xamante ne rek daal dina koy jël ngir nag or bi daal di ñib siwaat ci biir réew mi boo ñu muytulee rek dina am njeexindal ndax Sénégal ci jëmi boppam rek dafa daal di rek bëgg a jugee ko ci complicité bi nga xamante ne rek mi ngi koy def ci paysage ñeel koom-koomam rawatina àdduna wërngal këpp waaye mbir munu mel daal foofu rek mu laaj ab prudence ak lépp loo xamante ne rek mun na ca tukkee geste bu nu mel nag Sénégal mi ngi daal di wane nag moom ci jëmmi boppam rek beneen xar-xaram boo xamante ne rek bu mucc ayib la ñeel tendance yi nga xamante ne daal dina koy am nag ci biir réew mi ak évaluation statistique ñeel koppar yi waaye nag protège bi nga xamante ne rek pare na nag pour protéger ko koom-koomam mu nekk mbir moo xamante ne rek naam sax buñ ne mun na yàgg waaye nag mën na nekk ci ab diir boo xamante ne rek bu incertain lay doon ginnaaw bu ñu sàkkoo nag ne dinañ jël lépp loo xamante ne rek or la woon ci bitim réew daal di koy indiwaat ci biir réew mi bu ko defee rek ñu mun cee jëriñoo mbir mu nu mel daal dinay jur nag ay xalaat yu yaatu ñeel implication bi nga xamante ne rek Sénégal mën na ko am ci wàllum finance internationale ñu fàttali leen mouvement bu nu mel nag dafay daal di wane rek placement financier yi nga xamante ne rek daal di woon nañu koy am ak réalité bi nga xamante ne moom lañu war a adopté ba suñu koom-koom daal di am ab changement ci monde bi yépp ñu daal di koy jeexal dogal bi nga xamante ne rek Sénégal daal dina koy jël te kii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo di nag mu répatrier réserve or ya nekkoon ca États-Unis daal di koy indi ci biir réew mi mu nekk approche stratégique boo xamante ne rek dina ñoŋal bu baax comme réew mi kaddu yu nu mel nag ñu ngi ko daal di rek xamle ñu daal di ci yokk Afrique libre Afrique Sénégal Diomaye Faye Sénégal 2024 jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.